Até nim ci melom fatabaraka rabbul alamin mam khadima jaxate kala musta in musnu ko in ab até munen ni len bongo ni len busu fo dikel bu até la dina ci joxe ay dal ay tekkal wacc na ñoro keur ma ba joxu até na keur ma ba joxu ak seur mati ba te ñoro juroom ñaar at def nako way way indi nako aqwama safhatan ahwa man yubarishuhum hatta raw an jundallahi mansuru saxna fa juroom ñaari at ca salum fa até bimu dikké maba ne ko kat amna xew xew bu fi am sama soxna dañu jël ay takayam ci gënu fekk nu koy topato pour aw xew fi amon jël nañ takayam nan la mëna génné mam xalina ko da ngay sétlo ci ci mëna mëna ko kulu ki ma andal wolu mu la maba budul ñima andal wolu ma ñu rek no fi dem ak sama gangor gangor goge goor guñu wax samba jëme juuf ma nga ca goor guñu wax matar xere jom ma nga ca goor guñu wax mamoudou sall ma nga ca goor guñu wax ndiamu sise ma nga ca goor guñu wax sako juuf ma nga ca ak ñeneen ak ñeneen bu daan dem ni and ak mbolo boba yi mi ngi waron fas buñu fallullahi yett fasit la yoron fallullahi hawnullahi shukrullahi fallullahi na bu ko waré ki man lay waxé ndax yalla ko ci alcorane wa anal fadl bi bi la yoti masawla sul asim yalla yoon ngene ko jox ko yor jox bu ci xese wax du tudda hawlullahi na bu beugé dimbali nit ñi ci ay xéewal bu daan gëna ci dik mam mam xalima sax takala lawul mosa dal ci kër borom barké mba borom tiranga day sét dëkk ba ka ba gëna neew doole ñu xép ko mu dal ak mom bu nit ñi diké di nuyo diko teral luñ ko jox mu téy bu dem jox ko koko bu fa joggé koko taxaw li la mam xal daan def mom na mam xal di jangale won waye musta gëna ci borom barké musta dal ak mom bi ko mam maba jox waxé lolu mu nako nañ ma indil gi tax ci penc bi kuy sétlu tiacc ak or yow ngay indil gi tax ci penc bi maba top to mbolo mi ci ñoro ñu fop gi tax ga andiko mam xali dajale mbolo mi wolu yep nat leen ñu sakket sakket wu tollo ñom wu gudd mu ne samba jeba juuf teural leen ko ñittal ko jël ko daba bu ne xap na xap bu defum lam diko top bam egg mu ne somp leen ak xel yu deugar top xel yu deugar mu ne jël leen mbolo mi comme ça ni tay ma duggal sama loxo xam nga sama jëm sama bop kenn ko seen sakke di murna suleyman won ma ginaaw duggal loxo chamo ñam ke won nga duggal ñep andando bo toge ci biti seen leen ñu taw waye bo toge ci ginaaw sakke ay loxo rañu seen xadi def lolu mu dal di baye ci lolu or ba sakke nañ ko rek ka ko laq laq nak fi ko laq mu fuñ ko laq ñu naan dañ ko sé ku nitu ti buñ la laaj loy wax mom mu di sakke lu aw sakke ci digi pencu ñu la jojo mu teur ko dag ko duggal ci loxo nit ñi mu bo toxé jakkaru sakkaru ay loxo koy xol way do seen jëm yi lepp mu bayyi fa lolu war fas wu ñu xol lahi di ko yëngal da na def ñaala bala bala atté yëngal fas wi diko fecc lolu diko def lolu ne bam kiré fas wu mu dik dawal fas bu jum nit ñi da jek jek ni nit tay lab na xol lay dafa deggu ndigal mu ko sama ñëma juuf mu ko jaxaté mu ko ana dum xaf jëss ji mu yor mu ko mi ngi ni mu ko dasal ma mu dal mu ko gawal dag loxo sacc bi bala dem mu ko ana mu ko ma nga nalé mam xali de mam sama jema deug ndig bu sakke wa rek ben way roccu loxom daw man ma wax ne ci atté rek fi be su mëna ci xul de du dañ atté yu bari ñu ko jiñ ay nit Sénégal atté wuñ ko xali mo doon atté yoy sacce na aw nagu jambur mu di ko top yu ko atté lo yu ne diiw yu ne du diiw yu ne diiw yu du diiw mam xal na demen be bi sangam dana ko atté bi sangam dik mu jël nako bopam na kat atti bi kat lima ci sa borom xamal dañuy togg ay cëré ba ci lañ koy lekké ñu ray nawa togg ko ay cëré sacc baangi ci nit ñi ñu wo ñepp ñu nañ ko tibaat ñu tibaat ko bañ commencé lekk mu ne ah taxaw leen dafa am lu ma faté wona wax de sa borom xamal na ma lay gat naw yi julek ak cëré yi te sa borom xamal na sacc baangi ci nit ñi te bu ko lekké dé te mi ngi taxaw na ko lekk lo rek ma jaaxal lekk leen ki sa ciu sa ciu commencé da gina wilek ko leen xol ben way teyel xom mam xel ko diw da go lek mon ko ah bay xel del ma jël nawi ni mu ma lek nak lamay baña damay baña de atté ne fi ci yajjin wet ko seigne abdou achif gi aynou mari yajjin dekk bi yajjin lañ ko jëk tuddé biko cheikh amadou tidiane sirif dikalé la ko sansé tuddu ko aynou mari yajjin la jëk tuddu dekk bi mi ngi tuddé dekk bi aynou mari keur cheikh amadou tidiane sirif mu atté ko
fas wi dafa day yaari fas di yaari wajan ñu dem ci all ba wenn wajan wi jur fa dom wujenu jur fi dom wenn wi domam de ci all bi te ñuro wenn wi mu dess mol wi nak buñ diké mol wi leg mu nampé sa yu ki xolé ne mol wi fi la namp mako mom kene ko di fi la namp jamono bobu kene atté ko xalé ko atté wax nañu ne mawdo dafa wax ne ku bëgg dégg lu yémalu ki ban sétanel fofé mawdo alhaji mal di mo wax na lolu biñu ñëwé mam xaliné nañ ma indil ay mankati ndox ay mol ñu and leen bañ leen indé mu jappul mol wax xam nga du di ci ndox mu ne ko demal ak mom ba ci bir ndox ma nga téyeku fa ne ci atéma ay wax yenen ñukoy diglu fekk ba jàn yaangi yéwé mu ne diw mu ne ko yibil wajan bayiko mu leen wajan wowo daw ngexal mol sok ngexal wajal daw ba ci ndox mi mu lek ci wetu nan ci ndox ci di lek ci ñax mi ñu japp delawat ba mi yettoon fas wi demut mam xel na yewu len ñu yow mu ne balen we ñu bayiko we ngexal molo ngexal ndey ji jaar ci biir ndox mi di ciop ba ag nampal ko goor gi ne jur du bañ ke mu jur doom